solo aw yonent bi mbiram kenn mënu ko wax xam nga xariñu yàlla tax mu fàtteloo famiyam pour ñu jàngal ko te mi ngi bokk ci famille yi nga xam seen yitte moo daan jël seen doom yóbbu ci école chrétien yi walla ci école juif yi pour ñu di ko informer te kenn ku ci ëpp yonent bi famille amul waaye fàtte nañ ko jàngal lu tax parce que jiwu bi ñu tuddee alquran suuf sañu koy ji dafa war a nekk suuf su vierge benn jiwu waru ci jiitu waaw kon bu alquran wàcce ci kaw séeg bakkanu yonent bi nekk jànq seen taaw fokk mu tudd alxuluqul azim wa innaka la ala xuluqin azim boobuy décret bi mooy nuun wal qalam wa ma yasturuun maanaam bind nañu décret ba ni ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran gayra mamnun wa innaka la ala xuluqin azim donc taaw boobu ñuy wax alxuluqul azim la ñu ñaan yonent bi mu fexe bëgg yonent bi jurulit jikko boobu adopté la waaw looluy tax li mu wax ci alquran ni yonent yi maa maye te maa sédd moo tax ku nekk am na foo gënee sa moroom ki jàpp ni nag am na ku mu gën te war a xalaat ni am na ku ko gën kon war naa tey ca ka mu gën waaw ki jàpp ni am na ku mu gën te mu wóor ko ni fi mu nekkit am na ku ko gën mooy war a tax mu war a tey ca ña mu gën yonent yépp kenn ku ne am na koo gën waaye am na ku la gën ba mu des kenn mooy Muhammad Rasulullah kenn du ko gën ba ila yawmi diin ndax moo ubbi te moo tëj te ku njëkk a yeewu borom ndekki nag da ngay tëddaat